sotti ñu ngeen di xaritoo jigéen du xaritoo jigéen de góor de wala tamit alquran ko wax mu ne jigéen ñoom ngeen di denc bu ñu wut ay xarit yu góor wala mutaizaati ahdaanin jaageen bi di wutal ay xarit yu góor de kay wax sinna bu ñu sage wala kay na atay na ana sañu si ba ñu commencé ne si ba buñ xëyaatee bu ñu indi fayda ñu ñaawtee moo di zina yéen nag war na leen ci mbugal di sumaal muhsinaati génn wala la waroon ko suñu yéen bu defee zina ñu laa daal ci mbugal daal di loolu man xashiya boo gisee nag kenn nga denc ak moom mooy am loolu ci kanam goya te mënoo muñ kon nag nga denc ci jàmm yi nga gën a yomb maa tax man xashiya mooy ko ragal na alaanata jaago min ko jigéen waan tis biro suñu mu ñoon nag ba am ca nag goya xëy na moo gën la ko ñeel leen ndax ëllëg boo ko dencee te loolu mooy taw ba tey boo ko dencee bu ci amee doom fu mu pour wax doomu ji dina ko doomi taalaga ay doomi taalaga loolu moo tax yàlla suñu ñoom xëy la ko moo gën ndax doo indi sa doom ak kaw xas ñu naan ko doomi jàmbal wallaahu yàlla bi xafuurun aji baatam rahiim aji yéram na xam na ne noonu la mel ni nit dañoo bëri ay dëgg-dëgg léegi nag yéen di la wax ne yàlla yu bëri na yéen bi la ko ñeel leen ba yàlla yëpp mu jëgal leen suñu na dese na yoon bi nga xam ne ak ko ñoo jiitu waaye tam mu mutu ay ko ci yéen wallaahu yàlla ñu ko xam ne ak ñu ko xaral la wallaahu yàlla yéen bi dina nam ak yetoo nanu ko ay ko ci yéen waaye yéen mu nam dina ñi nga xam ne yetoo ñooy topp sawaay baneex yi anta bi loo ngeen génn ay leen génn ak ñu mag mooy bi la nama la yàlla ali ko fexa mooy faral ci yéen waaye bu ñu woon góor rek jaam rek la du ko di mën a denc kon day gis trop waaye bu ñu leen a woyal kooku def na ñu def na ay sànni day fa mais que de l'homme est faible ci devant ay bëgg-bëggam nit ku yomb la ku doy la ci kanam ay bëgg-bëggam ne moo tax moo wax loolu ne yaa nga dina am ñoom yéen kaay ñu alquran laa taakulu ba lekk amwaalukum seen alal baynakum seen diggante bil baatili ci caaxaan ne ilaa an takuuna lu may mu nekk tijaaratan yaa ngi àddoo an taraadim ci gërëmante min ko ci yéen wala taqtuluu bu leen rey anfusakum seen bopp inna laa yàlla kaana bikum rahiiman day yërëm ci yéen bu ma defoon ko dara zaalika loolu di rey bakkan wala ngay taw da rey sa bopp wala ngir ñëw ne wa zulman ak ak tooñ kooku ëllëg safar lay dem rek wa sawfa nusliihi parce que ñu koy jaar naan safar wa kaana musliman zaalika loolu desul daal yow maa ngi ci yàlla de in tajtanibu bu ngeen wattandikoo ba teet kabaa'ira maa tunhawna anhu way magi bakkaar yi ngeen tere su ngeen ko wattandikoo kon yu bari ñun yàlla ma kafir ñu far añ ko ci yéen te yàlla ko seen ñaawteef yi wala defee mu ñu dugal indi ëllëg ma gën a dugguwaay gën a tedd te mooy alquran wala waa bi nag dañoo wute ci bakkaar bu ndaw bu yàlla ne bu leen wattandikoo bakkaar yu mag yi ma baal leen yu ndaw yi léegi nga mën a maa koy wute nañ ci am na ñu wax ne bépp bakkaar boo xam ne yàlla dèjà teg mbugal rek bu mag la moo tax ñu saa sallam ne na ngeen wattandiku yi alak doomu aadama ñu ne juróom-ñaar la asaba al-mubiqaat dina ko may ya rasulallah mu ne ashirku billahi wa qatlu nafsi allati harrama allah illa bilhaq wa sihru wa aklu al-yatim amwal al-yatim وأكل الربا وتولي يوم الزحف وقذف المحسنات المؤمنات الغافلات يوم ياربو جبت في الزنا بينهم الزنا لم يعطيكم ومن يرى ذلك يلقى
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويعمل الرجل فيه مهانا ويبني إلى من تاب وآمن وعمل صالحا وينبغي أولئك اليوم يبدل له سيئاتهم حسنات kon sina mu am lool sama dama daal rahimahullah sama mo ne ko leeral ci amul nas léegi ñu la ko def dañu bàyyi woon nag waaye bu ñu xamee ne bu defee sina bu ñu tuubee yàlla baal leen ba yu ñaaw yi mu soppi ko yore loolu amul ci benn bakkaar mu ci sina kon dañ koy yore loolu moo tax mu ne تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما kon yéen ñooy bàkkaari mag yi yéen ci bi ne mooy al-mubiqaat ashirku billahi wa qatlu nafsi al-ihtiraam llahi bil haqqi was-sihru wa aklu maali al-yatiim wa aklu riba wa tawalli yawm az-zahfi wa qadfi al-muhsanaati المؤمنات المنافقات يزجي رek muy dem wala am fu mu dugg nga nekkee dafay def zina kooku xas la ko yow dañ la war a jàpp ak yow juróom-ñett fukki yar ndax da ngaa xas góor su jigéen yàlla dafa bañ ñu teg aw ñaaw te doomu aadama ba kooku mu am ne ko ne nañ ko mbugal Omar ibn Khattab dina benn saxaaba ne dafa dem zina ku jëkk bi daal di gis naa ko ku ñaareel bi ñu gis moo ko gis ku ñetteel bi ñu moo ko gis Omar ne naa ko lay wax diw gi ñu baaxee nga xam ne fekkee na al Badar ñu doon ko teg Sina ba ko ci rey danaa Omar day jom te dañu wax ne Alisal yarawnahu kal mimari fil muqala fokk da ngay gis mbir mi ci sa bët nga gis ko mel ni góor bu ñu doon dëppee ci dund nga gis ko noonu la ko loolu amul rek ñett yëpp la wax ne gisee na ko noonu ñeent bi ñëw ñu ne ko yow loo gis ñu ne diw bi ne xam naa ko ndax xam naa ko bu baax ndaw si mu nekkoon xaw naa ko boobu muuru teewu ci jigéen ñi gis naa ko daal ñoom ñaar ñëpp ñu ngi def yaramu neen a nekk ci benn bërëb warante waaye rek xaw ma lu nga def xaw ma dama ko kon ñii waxoon ne gis nañ ko muy dem ak digg yëpp ñu ngi caw ku ne ñu caw ko juróom ñett fukki at ku ne ko naafet nga ba fi nangu sa seede fokk rek dañ koy gis teg ci say bët loolu mooy yàlla dafa bañ ko wax dafa bañ ko nettali bañ ko gis loolu moo ne koy dugg ci néeg sax fëggal loolu la yow de ñëwal loolu mooy ko xool la xool yàlla bëgg benn bët yi maando yémi yi maando ba gis jigéen rek mu ànd ak pour góor rek nga ne ko nanga ma gën a ñoom boo ko defee wala charia jàppe ne ñuy jaw juróom-ñaar fukki yoon te naa fekk ñu ma tuddoo seede loolu la bàyyi na loolu mu ngi ci nit koo xam ne da ngay xool lu yàlla dafa kenn ci ay xéewal kii ni bëri alal kii ni amee kattan doole kii yàlla wér bi ko yàlla jox kii xam-xam bi ko yàlla jox kii taar bi ko yàlla jox nga di ko xool ba añaane ko boo koy xool rek loolu mooy ñeetaane nag day indi kañaan lay indi loolu baaxul moo tax boo nee wala mën na bu leen déedéet maa faddalallahu te yàlla gënal na ko bii ca loolu wax leen ci yéen alamaan ci ñeneen ñi moo xam alal la moo xam mën la moo xam xam-xam la bu leen ko mébét bu ngeen ko mébétee ni ko xool bu yàggee kañaan yi rijaal ngeen ay góor yenn góor ñëpp ci miraas na si buñ jël ñu sa boo ci ñu fàggu gën saa yi
ñeen jigéen na si buñ cër ñoo ko sonn ñu fàggu parce que Allah ñaan leen yàlla xam ci gënal la na fi yàlla ñaan musul dañ alimu nekk man bu seen ci leen la dee bay na loolu mu ngi ñëw ci nit ku nekk ni am droit nañ ko jox buñ ko xañ loolu mooy ñu jox lu bari nit ki am droit ci am xaq ci dara te bañ ko jox moo tax bu ne wali bëri nee na képp ci nit ñi yàlla naa def nañ moo war léegi mu méngoo mantraité bàyyi na ko ak bàyyi naa ñaari way jur ya ku ne ci yéen may nañ ko lu way jur yi bàyyi mu doon la ca wala wala boo ne jege ñaari ya mooy doomu léegi doomu bàyyi la yéen ak ñi nga xam ne am xarit façon na ay wàllu comme seeni ngir loolu ay bu fole ni attabi waaye dañ koy jàngi te booba ay miraas ñoo ko doon te ngay ñëw ci kanam ay miraas yooyu ñoo ko fol yi ku nekk danaa ñëw si ñeente bi rek su ma dee nga doon ma sa dee ma doon la mooy aqadat ay maalukum waa toogu na joole na sama seen cër nga laa na yàlla kaana musul dañ shaydan daal di fekkee ala kulli shay ci lépp الرجال góor ñi ci xawaa moom nañu topp